waaw salaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen nuyee ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant bala Mohamed Diack seen président ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp. waaw leçon du jour surtout si jeunes yi laay waxal jigéen ñi boo leen moytuwulee dinañ leen xëcc ba ci biir ndox bi labloo leen billaay wallaay maanaam li ñuy bëgg wax pa foofu mooy ponkal boo fa gis bu daanu jigéen a la daaneel xanaa moo jigéen kenn attanu ko même bu lay may jabar dal la jox jabar rek mais nit lan la jox. xam nga ñu bëri ñu ci bàyyi xel donc nit mënoo koo fay ak mariage boo mën ci def ak xaalis boo ko mën ci defal te jigéen la yàlla teral boo xoolee tey boo takkee jabar yow rek bu la neexee lu bëri mën nga koo muñ en tant que góor su nga wutee nag boo nekkee jeune mais takkal jabar nga xool surtout nga nekk jeune ngay wut nga toll ci doole woo wut nga xam ne doole mooy lépp boo dem ba am suñu âge nga koy comprendre doole mooy lépp ñi nga gis ñarate yëpp ba ñu nekkee mag ba ñu nekkee jeune lañ fo te lan lañ topp ci jigéen te loolu Sénégal la ëppee ñoom dañuy liggéey bëgg a jël saret bi teg ko balaa fas bi mooy jiitu saret bi topp ci ginnaaw mais kenn du jël kenn jël saret teg ko ci kanam mooy maanaam loo xamante ni moom ngay mujjee xam nga jëkkee ko mooy nga topp ci ay fo topp ci ay surtout rawatina jigéen dafa cher kenn ku ko attan ponkal boo fa gis jigéen a la daaneel parce que bu la ni lii laa soxla da ngay nekk loo am même bu doon liggéey ci bureau wala nga nekk millionnaire da ngay dem ba daanu boo toppee seen bëgg-bëgg parce que seen bëgg-bëgg moo dul jeex léegi nag bu fekkee yaa ngi taaba ay xaalis sewaan yooyu nga yor ay boutique ak ay cantine image toi sama diw dafa jeex damaa xiif damaa nee sama tànn yi dama am xew fii nii nga yëkkati di jox 3000 5000 10 000 loolu tabax na sa kër loolu mooy cof-cof moom laa leen di wax loolu mooy cof-cof bi moo tax quand tu es jeune da ngay sacrifier sa àdduna da ngay sacrifier sa jeunesse tuuti nga ba jigéen ñi xoolal tëmbal leen ci géej gi yow nga ñëfee ko sànni gis nga boo amee ñoom ñëppay ñëw ñoom ñoo lay topp yow gis boo réussir ban jigéen mooy gis góor boo xam te ne am na këram yor léppam ba pare ngay bañ dañuy défilé moo tax boo leen muusoon ngeen muñ tuuti wallahi ñoom ñoo topp seen ginnaaw yow waroo nekk sax di topp seen ginnaaw góor wutal xaalis da sa poche fees soxloolu ngay rafet soxloolu ngay ñaaw soxloolu nga nekk mag sama genre yi yoroo xaalis rek waaw man leen assuré parce que jigéen sécurité la soxla parce que bu génne kër papa ma kër yaayam dafa bëgg a nekk ci koo xamante ni tey nii mën na ko yor nag ci lépp la moo tax yéen moo nekk jeune boo leen ci tollee jaayantal leen ko moytu leen jigéen boo leen moytu leen billaahi dina leen xëcc ba ci biir géej gi labloo ndax attalu mënu leen fay te attalu leen ko amul benn góor bu attan dépense su jigéen moo tax loolu boo noppaloo ko mais ñi nga fi gis ñu réussir yëpp loolu la jàng leen ci libanais yi da nga leen di gis ñu fay di doxaat fu ne wala yenn naar yi duñ ko def ak yenn sénégalais yoo xam ne ils sont intelligents xam nga dañuy dem jàngi ñëw toog boo waree jàng damal jàng nga ñëw toog sa kër soo waree liggéeyal nga jaayante ko boo demee ba réussir su la neexee na nga commencé di fo toll ko fenn foo xam te ne war nga mën a takk jabar wala toll ko fenn foo xam te ne war nga mën a fo nga bëgg a jël foo jiital ko am na ñoo xam te ne sax tey boo leen toppee ñoom ñoo lay dugal ñoo lay yóbbu ay boîte de nuit copain la ñoo lay yóbbu fu ci ay mool ngay dem ñoo la booy kaa ñu ànd nga gunge ba am na benn booy moo war a seeti mun naa la may sax benn xaritam ñooñu ñëpp daw leen tëddal ba muy teel buñ lay woo sax bul wuyu wala nga leen noo mënuma génn wutal lay yow daal dinañ fexe ba bàyyi la nga xam ne ñi li ñuy def nii yow nekkoo ci kër moo gën a neex kër a dof kër a feebar kër a gën a neex jigéen foofu dafa bokk xam nga ab jigéen loo ko topp po ab jël rek nga ci am jël boobu moo ko jarul olof jaay day faral di wax lakk picc ba lakk wàññ ab lakk picc jaru ko jël boo xamante ni matul sa 5 minutes nga sacrifier sa àdduna est-ce que loolu jar na ko donc bàyyi lañ ci xel man loolu rek laa wax surtout jeunes yi laa waxal paa yi gis nga leen ñu ci bëri looloo leen tàddel dañoo am tuuti alal rek commencé topp jigéen yi waaw ak di takk ay jabar yu dul jeex te loolu yëpp ci topp jigéen la bëgg jigéen kese la dañ ko commencé ci benn dañ ne ba benn du leen doy ñu wut ñaar du leen doy ñu wut ñett du leen doy ñu wut ñeent noonu lañ def ba sànq seen àdduna te yàlla mayoon na leen lépp man musuma seen jigéen dama sànq soxlawuma ko doo ma masa sànq billaa wallahi donc tey loolu mooy la leçon du jour wallahi moytu leen jigéen balaa ñu lay xëcc ba ci biir ndox bi labloo la billahi wallahi waaw seen bopp na leen gënal seen avenir la leen gënal lépp bu loolu mate ba pare loola neex def waaye balaa ngay fo day fekk nga pare mais comme xaalis sax moo mën a fo mais yoroo demoo départ ko sax nga topp leen ku leen topp di nga dig man maa la wax loolu donc tey loolu moo doon la loolu son jour asalaamaaleykum